mbokk yi asalaamaaleykum sedd bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fan yëpp diggante guddi gi jàpp suba teel bi dina fi wéy di fi desandi te loolu ba tey si xaaju réew mi nga xam ni mi ngi dalee si bët gànnaar réew mi jàpp soow waaye nag ci bëccëg bi moom mbokk yi tàngaay gu tar goo xam ni moom la ñu nar nemmeeku te loolu daanaka ci xaaju genn wàllu réew mi nga xam ni mi ngi dem ci côté penku. ñu xool suñu natal image satellitale mbokk yi ñu gis ni ngelaw loo xam ni ba tey muy alizé yi di wéy di ëpp nga li nga xam ne moom mooy suñu côte diggante Saint-Louis jàpp Ndakaaru waaye ngelaw loo xam ni mi ngi jugee côté arabe yi daal di dugg si génn côté sud Mauritanie dugg si ci réew mi ci côté penku bi indaale tuuti tàngaay ak niir yoo xam ni ba tey mi ngi wéy di défilé ci nord dëkk bi waaye nag ci bët saalum réew mi ci côté Kédougou foofu la nar a gën a am doole mbokk yi ñu xool suñu température diggante guddi gi jàpp suba teel bi fi mu nar a gën a sedd mooy ci Louga foofu daañu fa am fukki degré ak juróom-benn waaye nag ci Thiès jàpp Saint-Louis ñu am foofu fukki degré ak juróom-ñett ñaar fukki degré ñu am ko diggante ñaar fukki degré ak ñett ci xaaju réew mi nga xam ni day dale dem ba ci sow dem ba si sow te loolu diggante Ndakaaru Mbour ba ci bët saalum réew mi Ziguinchor ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñaar ñu am ko ci Fatick Kaolack Sédhiou naka noonu itam ca Podor waaye ñu am ñaar fukki degré ak ñett ci fi nga xam ne moom mooy ci Linguère Kaffrine naka noonu itam ci Kolda fi mu nar gën a tàng guddi gi ci diggante Tambacounda la jàpp Kédougou ndax foofu dañ fa am ñaar fukki degré ak juróom-benn jàpp ñaar fukki degré ak juróom-ñett ci Kédougou ci penku réew mi diggante Matam jàpp Bakel ñu am foofu ñaar fukki degré ak ñeent jàpp ñaar fukki degré ak ñett waaye nag nan lañ ko waxee woon léegi ci bëccëg bi. tàngaay gu tar lañ nar a nemmeeku ndax boo leen xoolee fii ba tey ñoo ngi gis ngelaw loo xam mi ngi jugee ci côté Mauritanie daal di dugg si ci réew mi te loolu dina indaale tàngaay gu xaw a tar ndax fi mu nar a gën a tàng diggante Kaffrine la te Tambacounda Bakel naka noonu itam ci Kolda te foofu daañu fa am ñeent fukki degré ak ñaar ci bët saalum réew mi diggante Sédhiou dem ba ci penku Matam ñu am foofu ñeent fukki degré ak benn. waaye naka noonu ñeent fukki degré ak benn ñu amee ko itam ci Kédougou bu ñu ñëwee nag ci côté Ndakaaru moom ba tey ñu wéy di am ngelaw alizé bi daal di seddal bu baax su dëkk bi capitale bi naka noonu foofu ñu am fa ñaar fukki degré ak ñeent waaye tàngaay bu yeme maay rek lañ nar a nemeeku diggante Thiès jàpp Saint-Louis ndax foofu fanweer degré ak benn jàpp fanweer degré ak ñaar lañu nar a nemeeku fanweer degré ak ñett muy température boo xam ne dañ ko gën a gis te loolu ca Louga Mbour Fatick naka noonu itam mbokk yi ca Kaolack fanweeri degré ak juróom-benn ñu amee ko it ca Diourbel mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci suñuy xibaari météo di leen ñaanal guddeeg jàmm ak salaam di leen ñaan yi ba tey ngeen wéy dañu topp ci suñu xarale yees yi jërë ngeen jëf.